jolly jolly leggy mole. Ci deug deug goné gi jaxal na ma xoma xoma fa djigi la tuddu xoma numu tuddu ha suma beutri baangi ni mu war mako sarcel ha xoma sarce bi da raté xoma lu ci nek ni wayo yow luy def fi bako ko sama pap fan ko dara ñoo da nga am luy def fi yow lay xaar nga xoxo dama bëgg def ya tamillah la jaxal na ma waw ma ngi tok sa ba ñu xaar lan la lo fiout sama yaay mo la soxla wa yow lo fiout kon ñoxor bayil bu sa yaay jogi wut sima rek nga def param top ko han jotaay ñaari mag lu ca gonee wut lag ci biti gënal xana dom la ci nangé wit bay gënal man sa sama jotaay ak sa yaay bëgguma nga koy fekke ah wa bay gënal ci biti duma sa taw bu gor gënal ñoxor way na gën yaay may ko ay dal mom dal neena liggey ko fi yob dafa bëgg liggey motax mo ni won na ñe waxtaan ak yow ni jaay ko baye ko mu dem ties xam nga luma lay yegal defuma ko tay ah defuma ko ëlëk noppal ba ma wax la mané la baye ñoxor fay mi ma ko tuddé fi ci dëkk bi fi la yor ay tolam di ko bay di dimbali wa dëkk bi bay dimbali wa tax yi ñoxor na ma jappalé ci tool yi nama jappalé ci jur gi mo gën mu nan day dem ties ties gi nga xamné gona yi la ni def ñaaw na façon amna seen façon tux ni yoy ñi tux bëgguma sama dom diko tux melokaan wama gis gona yi ties mel ko bëgguma sama genn gona mel ko te bu fa démé dinañ ko soppi te lool lay bañ ni jaay xam nga du fa démé non yow si gaay ni domam ba nga fa ciir xam nga su démé ciir la koy bolal mu dal ci ciir dina fa dem lu koy yow ni jaay ki da xam tara bokul nanu muy dem di top ñoon man dal ni jaay buma sañoon nga defal ma lima la wax defuma ko tay defuma ko ëlë le bay doon dundé ba saxup sikim bu ca jappé man na ca jappa japp ba suma borom def la mu nam ah ni jaay maak yow ba fofu du man kuma toll ci yow na xana buma la ñaané lool nga war mako mëna may gis nga commencé ti nga sa yi nga lay def ni jaay nak li tax bëgguma ñoxor di fekk suma jotaay maak yow mu no rek ne sa beuti mu no bayyi sa ay ni jaay nak mu no bayyi ligéy dama bëgg nga bayyi ko rek yow tamit suñu doom la ñaan dama bëgg nga commencé ti nga duma def ni sa beuti ni jaay xana xolo xana ya tamit kay ni ma ki wéy gis nga commencé ti bu ñoxor demul nak do ko gis nga ni ma la ko wax da nga bëgg ñoxor dem ties wa dina dem ties ba rombu ties ah lool rek la bëgg man bu la nexé sama bot ko yob upp na def na dugg ci auto yi ma la wax sama lay may damay bañ la gandi billahi bark rasulullah mag da fay nandox mu tang sugar sa tax ya content na de ay papa wayo peccum ñaari mag lu ca gëna felo xana di dom rek di taw kon yo
kon yow da nga ñu doon yeddu maak sa yaay ñaar yépp def naa ko pap ah yow teg nga ñaar yan da ngay yër ñaar yépp kay ah da nga ñu yër billahi ñaar mag ñu wét bu leen gone di yër sa bëtt dina tour ay ca del yër rek pap xam lu ma lay gën lag ci biti yes gëna ci biti rek boko wax da kay dem ak mu bëkk nak ñu yut ni jaay di nga dem fan sobe yal di nga romb ties ties nga bëgg dem di nga dem sa yaay waaw lu ma laaj ñako defal ñoxor sa yaay lu mbeug bëgg nako gis na lepp gis nga lool gis na lepp gis nga lool yalla la yalla fay motax mané eh bi baye kuko am lo di wax bi baye say bi baye kuko am lo di wax bi baye say fata na say say la bilay moy say say way yo dina ko def way yo nam na la de mala raw man kay kom ko defal nga ma lima beug rek kay ma sha Allah dama la nam nak mala nam na la nam na la de ba ba ni ko nam na la de xalaw